بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين amiin yaa rabbal aalamiin yal na yàlla nangu ñaan yal nañu yàlla baal suñu ay bàkkaar yal nañu yàlla may fan wu gudd bu ànd ak wér-gi-yaram fan wu gudd bu ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo yal nañu yàlla defal loolu ñaan yàlla mbokk yi génn àddina yàlla jéggal leen baal leen te bañ leen topp dara mbokk yi tabaarakallah biñ mujjee waxtaan wax nañu ci ñaar ñii ku bëgg àgg ci yàlla ku bëgg jege yàlla war nga bareel ñaar yi wax naan dafa am farata ak sunna xam nga farata mooy li nga xam ni maa yusaabu ala fi'lihi boo defee yàlla fay la boo deful ñu pini la ndax loo xam ni dañ ko teg ci sa loos la loolu moom ala kulli xaal rek moom nga war a jëkkee ci lépp looy def leneen li nag moo di sunna loolu day yokk saay jëf ma misaal ka mu mel ne dafa am nga am benn kilifa rek wala sa kilifa wala sa buur wala sa président wala sa chef de service yow yamoo ci liggéey biñ la teg rek waaye da ngay ñëw ci bureau bi di liggéey boo xam ni kenn tegu la ko ngay ñëw ci këram di ko jàppale kooku da nga am loo xam ni ka nekk ca faray sax du ko am ñu ni ñaar ñooñu nag loolu nag ñaar a koy maye benn bi mooy zikrullahi mooy jàng gi ñu jàng alxuraan istixfaar yi ñuy def laa ilaha illallah yi ñuy def salaatul fatiha yi ñuy def ak asmaullahi ak tur yàlla yi ñuy zikkar loolu luy gën a jegal doomu aadama jullit yàlla la beneen bi nag mooy ban mooy naafila tabaarakallah waxoon nañu ci zikrullahi jëloon nañ ci istixfaar te dañuy jël ci naafila dafa rëy ndax yàlla dafa wax yonent bi ni ko pour nga gën maa jege na ngay naafila lu bare mu ni ko fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda mu ni yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam man dama bëgg nga jege ma te ni nga may jege nag mooy naafila kon mbokk yi nekk te naafila lu rëy rëy la jël nañ ci benn xadis benn saxaaba jële ci sallallahu alayhi wa sallam mu ni ma min abdin yaznibu zamban amul benn jaam boo xam ni maa min abdin muslimin yaznibu zamban amul benn jullit boo xam ni dafa def bàkkaar waaye ba mu ko defee ba pare nag mu daal di tiit nag fa mu dem daal di jàppi ba set nee na mu julli rakaatayni mu julli ñaar rakka mu toog def ay astaghfirullah gafara allahu lahu yonent bi nee na ko boo defee loolu rek yàlla dañ la jégal sa bàkkaar ya yonent bi ba mu waxee loolu bay àggal rek mu daal di ci teg aaya bi ma jullee léegi mooy mu ni wa ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah yàlla ñëw dëgëral waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko ya rasulallah noonu nga waxe waa ji de noonu la astaghfirullah dafa rëy ci man julli dafa rëy ci man ndax naafila moo tax jullit bi lu néew war na naafila fukki rakka ak ñaar ci bis bi fukki rakka ak ñaar yi nag mooy boo julee fajar ñëw nga nuy jàkka ji rakaat al fajri ñaar yooyu nag xayrun min ad-dunya wa ma fiha yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam julli googu ngay julli la jëkk nga julli farata bi nee na ku xamoon li ci nekk
nee na moo gën àdduna ak li ci biiram boo fa jógee nga dem ca tisbaar nga julli ñaar julli farata julli waan ñaar ñeent ngoog nga jóge fa dem ci takkusaan da ngay naafil la ñaar la jëkk ngay takkusaan ndax gannaaw takkusaan ba timis loolu kenn bëggul ko fa naafil la nga demati ca timis ba bu timisee doo julli avant doo naafil la avant bu jullee timis ba pare ngay naafil la ca ñaar bu guddee gee mën ngaa def ñaar boo jullee pare nga defaat ñaar teg ca witar ba moo tax boo loolu nag itam bu la doyul bu guddee nga def fukk ak ñaar waaye yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñuy wax ummu habiba soxna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam nee na dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na ni soxna ku jege borom këram la ku ñuy wax ummu habiba radiyallahu anha moo solo hadis bi mu ni maa jóge jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni maa min abdin muslimin salla 12 rakaa duna alfarida kulla yawmin nee na dégg naa ci sallallahu alayhi wa sallam sang bi mu ni képp koo xam ni julli nga fukki rakka ak ñaar yoo xam ni du farata nga fexe ba julli ko ci bis bi nee na dégg naa ci sallallahu alayhi wa sallam mu ni ku def loolu day bana allahu lahu baytan fil jannati dinaa yàlla dan la tabaxal kër dégg nga ci àjjana ndekete yoo naafil la nii la rëyee moo tax bu am na nitu yàlla yoo xam ne ñoom xeeb nañu rek fukk ak ñaar yi ngay def ci naafila yi waaye bala ñuy nelaw guddi dañuy def fukk ak ñaar dégg nga pour rek bëgg am kër ci àjjana kon mbokk yi yal nañu yàlla may kër ci àjjana yal nañu yàlla may kër ci àjjana may ñu jàmm ci àdduna may ñu xéewal ci àdduna may ñu wér ci àdduna may ñu jàmm ci àdduna ñu dund ci jàmm tabarakallahu dee ci jàmm yàlla may ñu ko may ko ci suñu njaboot yal na yàlla def loolu ci darajay alquran rabbana atina fi dunya hasanatan wa fi l'akhirati hasanatan wa qina adhaba annari rabbana la tuzigh qulubana بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا محول الحال حول حالنا إلى أحسن الحال اللهم نجنا مع ناجينا ولا تهلكنا مع الهالكين بفضلك يا ربي وبجودك يا ربي وبكرمك يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين